أنت ربي وجودني بودادي فكسوني لجنة بمدادي أنت ربي وجودني بودادي فكسوني لجنة بمدادي. Maaleykum wa rahmatullah. ñuy nuyu mbooloo mi fi teew tey di waa association ànd taxawu askanu waa Diourbel. Man maa ngi tudd docteur Maguette Dione, maa ngi ànd ak sama naataango yi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi di Awa ak madame Ndeye Mbaye ñoo fi nekkandoor fii nii. Man nag maa ngi wax ci turu docteur Moussa bi nga xam ne moom mooy kilifa gi fii ci district bi, di sant waa association bi nga xam ni teew nañ fi tey ci seen acte bi nga xam ni moom lañ def, muy loo xamante ni dañ koy rafetlu, ndax boo dëkkee ci dëkk di participer ci li nga xam ne ci santé wu ñi dëkk ci dëkk bi la, loolu c'est un acte à féliciter. Parce que malade yi nga xam ni tey ñoom yàlla dogal na ne ñoom lañ fekk fii nii, yàlla dogal na ne ay malade yoo xamante ne yu soxla woon ñu leen jàppale la. Donc bu yàlla dogalee ñoom ñu ñëw fi tey am xel mu rafet mu toll ni yor seen alal bëgg cee jàppale ñi nga xam ne tey tëdd nañ fi feebar, tombenteeg tey ñi fi nekk tamit ñu ko yittewoo la, loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax, di leen ci sant bu baax, di leen féliciter aussi, di leen ñaax pour ñu gën cee continuer. Ndax ñi nga xam ne moom dañoo feebar, lu ngeen leen jàppalee ba ñu wér delluwaat seen kër, daanaka loolu participer ci développement dëkk bi la. te comme association bi ñu ngi dox ci lool, donc dañ leen di gën a ñaax ñu continuer ci, di leen ñaanal aussi suñ borom yokk leen bañ yëg ko incha allah. ñoom ñëpp li nga xam ne daal mooy objectif association bi, ambition yeeg yooyu yëpp, yal na leen suñ borom jàppale bañ yegg ci jàmm ak salaam incha allah. ñu ngi leen di remercier bu baax. auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. asalaamaaleykum mbokki association ànd taxawu askanu Njaaréem. Man la Xaban Gueye di président association bi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal bu baax, di remercier ñi nga xam ni tamit noo ngi ànd ak ñun ci liggéey bi. di nuyu tamit délégation bi nga xam ne moom lañ àndal tey jii, suñu jigéen ñi ak imam Cheikh Diagne trésorier bi, ak ki nga xam ne nii moo nekk président commission finance bi di Babacar. noo ngi leen di nuyu tamit waa dispensaire bu Diourbel, di jiital nuyoo bi ci directeur Moussa Ndiaye sunu frère nga xam ni ba nu commencé ba léegi mi ngi ànd ak ñun ci liggéey bi, di jël nuyoo bi di ko teg si loxoom mu nuyul nu képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci biir dispensaire bi. bu loolu weesoo noo ngi sant bu baax membre association ànd taxaw askanu Njaaréem bi nu taxawal ko foofa ca marché Ndoumbé Diop. ban ko taxawalee boobu ba léegi nii ñëpp noo ngi ci ànd di jàpp di cotiser ba tax na nuy man lii nuy def tey jii. ban ko commencé ba léegi nag chaque fin de mois nu génn comme ni ñu ko daan defee, jàppale dem ci district sanitaire ak pépinière yi jàppale malade yi. tey nag mooy 13e sortie boo xam ni def nañ ko, fukki sortie ak ñett. noo ngi dugg nag ci noo ngi dugg ci 2022 bi nag tey jii mooy première sortie bi nga xam ne moom lañ njëkk a def ci atum 2022 bi. waaye nag bii mooy sunu fukkeelu sortie ak ñett, kon noo ngi sant bu baax bépp membre boo xam ne rek yaa ngi ciy def sa dërëm di gestu li nga xam ne mooy association pour jàppale malade yi. di sant tamit ñi nga xam ne nooy waa diaspora bi, macha allah, ku mel ne waa Allemagne nga xam ni Ibrahima Tambédou jiite association Fonza. noo ngi leen di sant bu baax ak waa Fonza gépp, noo ngi leen di sant ndax toujours rek noo ngi gestu association bi, ak waxuma la Diourbel mais Sénégal gépp noo ngi fay di def ay don di jàppale Sénégalais yi. su loolu weesoo noo ngi dem Amérique tamit di sant bu baax a baax Diop la maire, di dem Italie, France, Turquie, ñoom Baye Mor Mbuub, ñoom Baye Guèye, Mamadou Diang, ñoom bàyyiwuñu kenn, ñëpp rek noo ngi ciy jàpp. kon nag noo ngi leen di sant bu baax a baax, di wax ni nañ gën a góorgóorlu, xam ne lii développement de Diourbel la. foofu la ñuy yemale kàddu yi nu dem hôpital tamit xool malade yi nga xam ne noo fa nekk. asalaamaaleykum wa rahmatullah. donc ñu ngi nuyu association bi au nom du directeur de l'hôpital, di leen dalal, di leen sant aussi ci action bu rafet bu baax bi ñu def pour malade yi. bien sûr yenn saa yi danañ am ay problème pour mën a faj malade yi, parce que malade yi duñu am moyen pour jënd seen médicaments yi,
donc buñ gisee association bu ñëw ba fii fekk si leen di leen jàppale ci ordonnance yi duñ def su dul di ko rafetlu au nom du directeur de l'hôpital ak au nom de tout le personnel donc ñu ngi leen di gërëm di leen sant donc di leen ñaanal yokkute donc kuy def lu baax yàlla gis na ko waaw yàlla na leen yàlla jàppale yokk seen doole ba ngeen mën a dem ci structure de santé yi nekk ci Diourbel yëpp donc di fi faral di ñëw aussi di nemmeeku malade yi di leen jàppale donc ñoo ngi sant di leen gërëm jërëjëf seytaan rajim bisimilahi rahmaani rahim noo ngi waat fii kon ci hôpital Indrick Luque bu Diourbel tombeeg le 20 janvier 2022 association ànd taxawu askanu Njaareem bii mooy seen sortie bu njëkk ci atum 2022 bi toll ci sortie fukki sortie ak ñett 13e sortie boo xam ne ni mi ngi ko def kon xanaa dañuy santaat rek ñi nga xam ne nii nooy délégation bi nga xam ne ànd na ak ñoom di sant tamit képp koo xam ne membre nga rek nekk ci association ànd taxawu askanu Njaareem taxawaay bi nga xam ne taxaw nan ko fii ci sunu dëkk bi di Njaareem ndax amuñu kenn ku du Njaareem lenn lu du Njaareem waa marché Ndoumbé Diop bi nga xam ne moom lañ ko taxawale noo ngi sant waa marché Ndoumbé Diop gépp foofu nga xam ne moom lañ taxawale association bi ndax gis nañ seen pëstéef ak seen taxawaay di sant tamit ki nga xam ne nii mooy Babacar mi taalibe Cheikh noo koy sant mooy président commission finance bi wax dëgg yàlla fu le 30 jotee rek du amati jot fenn day wàcc sur le terrain di laaj cotisation yi di sant tamit imam Cheikh Diagne mii nga xam ne mooy trésorier bi di santaat bu baax tamit waa diaspora bi wax dëgg yàlla bàyyiwunu kenn gis na liggéey bi ndax yéen tamit yéen si jàpp ba toujours rek nuy mën di génn yéen lu may doole waa Njaareem yéen tamit kon nu ngi leen di ñaaxaat ci liggéey bi xam ne lépp loolu ngeen ñuy jox rek fii leen koy indi jàppale ñi nga xam ne malade yi nga xam ne dañoo néew doole di sant bu baax tamit Gora Diallo mii nga xam ne nii ban commencé ba léegi nii ñun ak Gora Diallo sunu caméraman bi moo noo ànd ci liggéey bi bii di 13e sortie chaque fin du mois fu nu woowee Gora day bàyyi lépp ñëw ànd ak ñun jël ko ba mu jeex tàkk kon Gora yow tamit noo ngi lay sant bu baax Gora Diallo mi nga xam ne moo nekk si technique bi di wane yëf yi diaspora bi yëpp di ko seetaan noo ngi lay jaajëfal Gora bu baax a baax yow tamit di la ñaanal ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxaw nga ko association ànd taxawu askanu Njaareem kon noo ngi ñaaxaat ñëpp rek di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah jaajëf anta rabbi wa gundani bi widadi magazore bi janati bi midadi anta